liguey bi mu liguey Sénégal fi rawati na Dakar ak environnement Sénégal bép liguey bi mu ci liguey ak pont yi ak tunnel yi ak yoon yi ak école yi hein lepp ak santé bi lepp mu doli lepp fim ko fekkone mu doli ko delu won ko ñukkal ko de japp nga ne Sénégalais da lañ tok bu guddi ñu réccu Abdoulaye Wade foot politique lañ def foot la la wax politique bu mak bisu ren bi ñu taxaw ni inshallah bu de deewen dañu xamni def nañ foot bu reuy.